asalaamaaleykum mbokki Xombal maa ngi leen di nuyu di leen ziar kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ziar ñëpp di nuyu ñëpp rek di ñëw ci bis bi ñu bëgg a amal incha allah rabbi te waa mbootaayu Kairé mbootaay boobu ay nit Kairé di ko amal bis bi kañ la samedi le 13 incha allah fii ci Anen terrain basket bis bi nag première édition la incha allah ñu bëgg nag ñëpp daje ci kattanu yàlla ak mbaax ndax door bu njëkk moom dañoo bëgg rek mu dal woo nañ ci ñëpp nag fépp fu daayira nekk ci Xombal rek ñu ngi leen ciy woo fépp fu mouvement nekk ñu ngi la ciy woo fépp fu groupement nekk ñu ngi la ciy woo jàng yoo xamante ne jàngi sant yonent bi la kon nag loolu képp ku di julli rek waroo sax xaar ñu lay woo boo déggee rek dangaa war a ñëw woo nañ ci jigéen ñëpp nag woo ci mbootaay yëpp jiital ci les Linguères de Antoine bi nga xam ne man maa ko jiite di présidente bi maa ngi leen ci woo bàyyuma kenn koo xamante ne rek ma nga gën a fonk yaa ngi moom wala sax nga ñawlu ji incha allah rabbi donte tey nga ko dégg wala suba na la jaral jëndi sa yére ñëw ndax sant Seydina Muhammad la te sang bu tedd bi def naa fu ñu koy sante loo am ak lool dencoon rek war nga koo génne ñu première édition la ñu bëgg koo fekke ay ati at di ko amal ay ati te ñu fekke ko ak jàmm te di ci man liñ ci man di ci woo ñëpp nag di woo première adjointe au maire Diambour Dieng di woo rakkam troisième adjointe au maire Henriette Ndaw di woo Lamine Gueye le coordinateur Benno Bokk Yaakaar ci suñu càmmiñ lool di woo Antoine Diome ministre de l'intérieur di woo ñëpp nag bu ngeen gisee ma mu jël nag suñu monsieur le maire moom lañ ko jëmmale nag te kooku moom boo ko wooyee rek woo nga ñëpp ci municipal bi yëpp di woo rek tam ñëpp nag ku ñu fàtte rek xam naa bu soobee yàlla ñi nga xamante ne dinañ ñëw dinañ ko fàttali amul kenn ku ñu bàyyi woo nañ ci Khady Dieng madame Tine kooku moom bu ñu ko woowee woo nañ waa Razak yëpp di woo Soxna Ndiaye Diop suñu mag jooju di woo les femmes battantes waaye di woo tamit suñu rakk jooju Fifi Gueye ñu jiite les Amazones de Antoine di woo afadiste yëpp nag ku nekk Xombal fu waay mën a nekk rek woo nañ la ci guddi gi ndax bu di sant Seydina Muhammad la woo nañ daayira yëpp rawatina daayira Fatim Bichri bi nekk ci fii ci suñu wet di suñuy ay doom ci Anen ñoo ngi leen ci woo di woo daayira yëpp bàyyiwuñu kenn Tiijaan Laayeen Xaadir cene ba bàyyiwuñu kenn ndax sant Seydina Muhammad la ki koy jàng di Njaase Njaay bu Medina Fall te ko ku nekk xam na ne ñëpp lay jàngal di ci woo nag ñëpp nag di ci woo suñu sang yi ci Xombal ku ci mel ni sëñ Mansour Mbacke ak seexam bi sëñ Dan lim jum di ci ziar ñëpp nag waaye di ñaanal ñëpp jàmm yàlla yeggale ñu ca bis ba ak jàmm ak salaam ci kattanu yàlla ba ñu weesu ko woo nañ ñëpp rek. asalaamaaleykum ñun ñëpp maa ngi nuyu kenn ku nekk ci tur ak sant suñu bis bi nag waa Kairé seen mbootaay ñooy woote bis bi nag moom dañuy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi woo ñëpp fépp mbootaay yi jigéen nekk ci Xombal ak li ko wër ñu ngi leen di woo képp nekk ci dëkk bi rek ñu ngi lay woo ci bis bi ñu ngi woo suñu mbokk jigéen yëpp Anen Xombal ak dëkk bi yëpp li ko wër kenn ku nekk nag fu ñu tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ñu sañoon ñëpp nañ fi teew ñu ngi woo imaam yi ci Xombal ñu ngi woo suñu mbokk jigéen ñi ñu woo mag yi dëkk bi képp suñu wax astagfirullah la ilaha illallah rek ñu ngi lay woo ci bis bi ñu ñaan ci yàlla ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin Fatou Dieng Fall ñu ngi lay woo ñu ngi woo xale yi ci dëkk bi yëpp képp koo xam ne ni jullit nga rek ñu ngi lay woo ci bis bi lu baax rek nag moo ñu tax a jóg parce que mbootaayu Kairé moom bañ ko dalee dégg yàgg na képp ku ñëw suñu xew fii rek boo ñëwee da ngay kontaan boo ñibbee di ngay organiser mbootaay ndax mbootaayu Kairé waaw ndax mbootaayu Kairé moom lu baax rek ndax mag ñi ko yore woon fii kenn nekkatu fi ñu jël ko teg ci suñuy loxo mag ñi di jiite fii tamit lu baax rek la ñuy def moom la ñuy wax moom la ñuy digal Seydina Muhammad la bu ñu koy tagge rek kenn ku nekk ba sañoon ñëpp nañ fi teew waaw ñu ngi woo ñëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla dugal ni si bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil alamin bismillaahi rahmaani rahiim ñu nuyoo di sant di baalu àq te di leen baal àq di commencé nag suñu bis bi
waaye nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi tàllal ñëpp nag loxo di woo mbokki taalibe yëpp nag bàyyiwuñu kenn amul tijaan amul xaadir amul murit ñëpp lañ woo ñëpp lañ tàllal loxo di woo daayira yi ci xombal yëpp bàyyiwuñu kenn di woo groupement yi bàyyiwuñu kenn di woo tamit magi dëkk bi di leen tàllal loxo tamit di sàkku ci ñoom ñaan ñu ñaanal ñu bàyyiwuñu kenn nag muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen ñu ngi leen di woo ci suñu bis bi nañ ñëpp tamit defal ñaan ñu géej duggee ci bismillahi rahmaani rahim eggalee ko alhamdulilah rabbil alamin sama mbokki jigéen ñi waa ANER surtout waa mbootaay gi dañoo bëgg ngeen teel a génn teel a sañse génn taaral seen bis ñeneen ñi ñëw gën leen a taaral affaire bi du yomb de génn leen teel leen a génn teel a xool seen i gan recevoir seen i gan xool ni ngeen leen di tege affaire bi daal di neex kontaan nañ nag wax dëgg si yàlla ñu ngi sant tamit waa koñ bépp nag ndax ñoom ñëpp ñu jàppale képp ku fi nekk rek ku mënul ñëw yaa ngi yor sa kurus dañuy ñaanal wóor na yàlla avant ñu koy commencé dugg nañ ci kër yi yëpp kenn ku ci nekk tàllal nañ la loxo am ci yow ndigal nga ñaanal ñu nañu dem leen ñëpp nag la ñu wër te ñëpp tamit ñi ngi ñuy ñaanal mag ñi jigéen ñi ñu ngi ñuy ñaanal góor ñi ñu ngi ñuy ñaanal ñu ngi sant waa koñ bi yëpp wax dëgg si yàlla amuñu seen fay yàlla mi am fay yàlla leen fay waaye daal teel a génn gi man lu ma soxal la ñu ngi woo xombal gépp bàyyiwuñu kenn ñëpp ñu ngi leen di woo suñu càmbe yi suñu nijaay yi suñu papa yi suñu tante yi ñëpp ñu ngi leen di woo nañu ñëpp wuy si ñu ngi woo ñëpp kontaan nañ trop. waaw di ñëwaat rek nag di fàttaliwaat waaye balaa boobu damay sant suñu càmmiñ Seck Kayre ndax moo ñu dooleel Mamadou Seck Kayre moo ñu dooleel ñu ngi koy ñaanal di fan di ko ñaanal wér ndax lii bi ñu ko tàmbalee waxtaan ceeg moom moo ñu appuyé ba fii ñuy wax ak yéen kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam ñu yàgg koo taxawee te taxaw ko ak moom di ñaanal ñëpp waaye nag di dellu siwaat rek di fàttali suñu mbokk jigéen ñi waaye balaa boobu yi damay wooteewaat rek ndax woote bi du doy waa fat te damaa bokk ci biir maa ngi leen di woo mbootaay gi képp koo xam ne foo mës a jóge ñëw nga ñu am xew boo dikkee yaa ngi naan damaa bëgg a bokk ci mbootaay bi kon nag ñu war ñoo mujjee bese puso bi mu réer yal na yàlla taxawu ñu bu baax waaye dañuy ñëwaat ci woote bi rek nañu teel a génn nit du organiser ba pare ne mu ci biir néeg yi ba gan ya nga woo dikk jiitu la fa loolu saful xorom bu ñu reeree ba pare nañu raxasoo ji ci terrain parce que képp ku ñu woo daal bëgg nañ laa gis incha allahu rabbi chaise ya fees ba ñuy wutiwaat yal na yàlla def jàmm te yeggale ñu ci bis ba jàmm ñu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim yeggale alhamdulilahi rabbil alamin te di ko teewe ay ati waaye di gërëmaat suñu monsieur le maire nag te di ko ñaanalaat yàlla di ko ñaanalaat dëkk bi liñ ci bëgg booy yal na ko yàlla defal woo nañ ko ci bu baax te mi ngi ci ndax barki dem rek maa ngi ko soxla di ko woo waaye daf ma ne fu bis bi toll kon kooku loola ñor na ko ñu ngi koy ñaanal ak équipe municipale bi yëpp di ñaanal Ndiaga Sey Kayre mi nga xamante ne moo yore commission religieuse di ko ñaanal ndax moom kenn demul mu des Alpha Konaté suñu càmmiñ loolu ñu ngi ñaanal ñëpp tey woo ñëpp na yal na yàlla def réussite totale incha allahu rabbi